Maroc mooy doole Afrique pour l'instant ñoom rek lañ fa dese ñooy sunu espoir. mais nag dafa am lu ma ci jàngatee nit ki saa yoo nekkee ci dara da ngay xool doxalin bi gën nga doxalee ko. bul xool ku la koy yàqal bul xool ku lay saboté bul faale ki lay deltuloo ginnaaw yow amal gëm-gëm am vision ci li nga xam ne moom nga bëgg ba kere nga koy am. yow rek mën ngaa doon ki nga xam ne dafa war a réaliser lu bëree bëri war a jàppale ñu bëree bëri wala yëkkate ñu bëree bëri amal gëm-gëm boobu parce que loolu noonu dafa bokk ci li gën a yëkkati sa grade dafa bokk ci li nga xam ne da lay gën a yokk li nga xam ne mooy jom. regardez Morocco ndeysaan Maroc dañoo wane ni ñoom dañoo am jom te dañoo ñeme li nga xam ne moom la ñuy def. nit ki lépp lu muy def da ko war a ñeme lépp lu muy def da ci war a ànd ak jom. waaw mais bul ne ñi ma ko seqal ñoo ma man non non loolu dafay wàññi sa doole boo ko defee da ngay am doole ju néew a néew a néew waaw nañ ci bàyyi xel. Maroc yàlla jël coupe bi ne leen amiin.